ki gën ci mbindeef yi mi ngi jóg ca digg kuréel yi jëm ca ñooñe doon rëy rëy nag mel ni aw weer ci biir biddiw noonu la melale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci biir saxaaba yi waaw léegi nag noonu la résumé Badar ba mu jeex waaye mu jàll it tudd gàddaay gi ba ci gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak xarbaax yi ci am wa min xawaariqa bada maa xaasa xaarul muqtada salla alayhi man hada bihi zawit tafahumi bi ankabootin andi ci jargoñ ba nga xam dafa ñëw lëndal yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam xarbaax yi ca am ci gàddaay gi lépp mu tudd ko ba mu jàllee nag xasida googu mu daaneel ko ci tudd al isra wal mi'raj man la ko tuddee ak yonent yim dajel ak nañ ko jiitale xat baata yaxriqu tibaaq fi leyli qaasida wifaaq wal anbiyaa bi ittifaaq laa qawhu bi takarrum daa di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi fanaan di xotti déele yi yonent yëpp daje nañu ak moom teral ko waxtaramu ñu teral ko wa qaddamu wa karramu wa staslamu tawaaduan wa azzamu li qadrihi al-muhtaram tawaadau iz arafu rutbatahu wa sharafu noonu la tagge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci rañaan gi mu rañaanoon bi muy dem bay jeexal téere bi nag mu jeexale ko ci taggaat alquran nga xam ne kon téere bi njëlbeen gi sant yàlla ci alquran la bi mu demee bay jeexal téere bi mu tagg alquran wax li muy jariñ jullit yi mu mel ni kon moom anti misil la ci noonu yàlla yi nga xam ne dañoo jël jëmmi alquran ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di ko ñaawal Serigne Touba bi mu ñëwee ab liggéeyam fi mu gën a jàng jëm mooy alquran ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne ah dimuhu za xidmatin li ahmada damay liggéeyal alquran di liggéeyal yonente bi